أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokki ñu ngi leen di ziar di leen baalu àq yal na yàlla boole jéggal mbokk yi di wax ne dellusiwaat nañu beneen yoon pour suñu leçon yi nga xam ne moom lañ commencé woon muy leçon weeru koor bi di fàttali suñu bopp di leen fàttali bala ñuy commencé rek ñu delluwaat di ñaanaat mbas mi nga xam ne moom la fi yàlla wàccee balaa bi nga xam ne moom la fi yàlla wàccee suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi sukk suñu oom ci suuf di toroxlu ci kanamam di ko jéggalu ñu ngi jéggalu bu baax a baax suñu borom bu fekkee ne tooñ bu ñu tooñ la yàlla nañu yàlla jéggal te sax ci tooñ lañu dëkk jaam bi moom ci tooñ rek la dëkk waaye bu mu mos a fàtte di jéggalu borom bi subhanahu wa taala suñu borom ñu ngi lay jéggalu mbas mi yàlla nañ ko fi jëlee ci àddina bi yàlla nañ toog ba di ko fàtte yàlla nañ ñu musal yàlla nañ ñu aar yàlla nañ ñu sàmm bépp àddina bi di delluwaat rek di ñaan encore di ñaanal suñu médecins yi ñoom it yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla taxaw yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla dolli xolu muñ dolli ko seen njaboot ñuy gën a rek tamit moytu tamit rek di fagaru bu baax a baax rek bu ñu di fàtte raxasu bi nañu raxasu toujours fu ñu toll suñu loxo yi di ko digtal xale yi tamit toujours tamit masque yi bu leen ko fàtte tamit di ko jëfandikoo macha allah comme que ci kanam gi moom bët yi wala gémmiñ gi fa lay jaar wala bakkan bi buñ fàttee masque yi neexul nag metti na de masque yi moom macha allah waaye nag fagaru moo gën faju ji kon ñu fagaru bu baax a baax waa kay kon mbokk yi xam ngeen ne suñu leçon bi passé ñu ngi nekkoon ci naafila tarawih muy naafila ci weeru koor gi waaw bu fekkee ne dem nañ ba dog ba pare ba julli gee dañ ci teg ay naafila yooyu tamit amul fuñ ko àppal waaye suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam moom daan na ko def mais moom fukki rakka ak benn moom la doon naafila waaye yow nag boo ko mënee yokk nga yokk ko moo gën yokk ko daal nu mu gën a bëree rek gën a baax kon maa ngi den di dénk bu leen lekk ba suur xam nga boo lekkee ba suur dootoo mën a tee jaamu yàlla na ngay def lu yem rek boo julleegee bu la neexee nga teg ci naafila yi wala boo julleegee tamit mën nga xaar ba 1 heure nga jóg julli nag bi gën nag mooy bi nga xamee ne ñëpp tëdd nañ naafila boobu moom moo gën bu ñëpp nelawee yow nga jóg di naafila boobu moom macha allah baax na lool baax na trop tey nag bi ñu indi mooy jàngum alquran ci weeru koor bi xanaa bu ñu nee jàng alquran ci weeru koor bi kay mooy ñëw na place am parce que ku nekk sa anniversaire mais anniversaire u alquran mooy weeru koor chahru ramadan allazi unzila fihi alquran suñ borom subhanahu wa taala nee na weeru koor mii ci la ñu wàccee alquranul karim comme que weeru koor la ñu wàccee alquranul karim nag te ku ci sa anniversaire ñëw nga manifesté wu kon alquranul karim moom dafa war a feeñ bu baax a baax ci weeru koor bi mbokk yi dañuy jàng alquranul karim lu baree bari ndax xam ngeen ne alquran ci boppam dafay rambu jaam bi yowmal xiyaam waaye rawatina nag boo koy jàng ci biir weeru koor bi waxoon nañ leen ñu ni leen képp ku jàng benn xarfu ci alquranu karim dañ la koy fay fukki tiyaaba benn xarfu laa mu ni waxuma alif laam miim xarf de mais alifun xarf la laamun xarf la miimun xarf la kon boo waxee alif laam miim rek am nga fanweeri tiyaaba bu dul weeru koor laa wax waaye bu weeru koor ñëwee ñaata tiyaaba nga am alif laam miim boobu dañ koy fulandi di ko fulandi du ko fundal ba ilaa masha allah bul xam ñaata tiyaaba lay doon waa ma ne loo man di man ci alquran bu doon qul huwallahu rek sax nga man dee ko baamtu di ko jàng ci weeru koor bi
foo toll rek na nga koy baamtu di ko jàng loo mën di mën ci alxuraan bi dee ko baamtu di ko jàng tiyaaba yu baree bare ngay góob mbokk yi kaamil bii rek boo ko jëlee nga tiim ko gis nga ki mënagul jàng di ijji rek la man mu teg kaamil bi di ko ijji di ijji gis ngeen ijji yooyu ngay gis ne xarfu bu ci nekk rek dañ lay fulandeel tiyaabal ji ba ilaa masha allah kon mbokk yi nañ leen góorgóorlu bu baax a baax ci jàng alquranul karim bi alquranul karim masha allah amul moroom de gis nga li ngay toog di wax lu sa yoon nekkul te jëlal sa kaamil quran nga jàng bu la leeree nag yow mënoo liir nag ba mënoo liir jëlal sa kaamil nga jël ko rek xool rek di ko xool rek danga ci am tiyaaba léegi moyens yi bari nañ boo taalee rajo bi di nga dégg ñuy jàng alquran am na rajo boo xam ne rajo alquran rek la nga di ko taal toujours di ko déglu looy man di def ngay déglu waaye looy man di def nit ku lu mu mën a di mën na fatiha mën na li muy jullee mën na xul huwallaahu ahad ak yeneen saar yu gàtt yi am na ku ma laaj ma ne bu dee inna anzalnaahu ma ne ko fa la dàqatee boo mënee xul huwallaahu ahad man fatiha man inna anzalnaahu yow yooyu nga man dee ko baamu rek di ko jàng jullit bi du am jot gis ngeen jullit amul jot warul am benn yoon jot jaamu yàlla rek soo waree def taxawu sa jaamu yàlla rek jot defe naa ne doo ko am parce que loo toog rek soo toogee tuuti rek am na loo xam ne war nga kaa mën a def kon toog di jàng alquran wala boog ngay dimbale ñay jàng alquran wala boog ngay def sa alal boog ci alquranu karim gis nga boo ko dee déglu sax déglu bi ci boppam rek da ngeen ci am tiyaaba bu bari wa iza quri'a alaykum alquran fastami'u lahu bu nit di jàng alquran ci sa kanam na ngeen ko déglu bu baax ngeen settantal bu baax baat ya muy wax settantal déglu ba rek di settantal bu baax a baax baat yi muy wax rek yàlla mën la ci yërëm mu dugal ci àjjana suñ borom moo baax masha allah suñ borom mooy karim suñ borom mooy kuy yërëmaate ki suñu borom mu ne boo jàngul alquran mais am na keneen ku toog di ko jàng wala yaa ngi déglu alxuraan yaa ngi koy déglu ñu ngi koy jàng di ko déglu nee na déglu boobu nga koy déglu rek na ngeen ko déglu su ngeen ko dégloo ngeen settantal la muy wax la'allakum turhamun bu ngeen defee loolu rek mën na leen see yërëm dugal la àjjana mooy aji yërmande sam borom mooy kuy yërëmaate ki kenn mënul yërëme ko lu suñ borom subhanahu wa taala kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaax di leen soññ encore ñu leen di soññ bu baax a baax li nga jot a man ci alxuraanu karim nga di ko jàng même boo tëddee li may wax boo toogee booy dox di dem rek li nga xam ne moom nga ci jot a xam rek dee ko baamu di ko wax nga bàyyi xalaat yu bari ak soxla yu bari ci àddina bi nii danga koy bàyyi xul wallaahu nga man même boo waxul sax ñëpp dégg rek booy dem del wax qul huwallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu kufuwan ahad nga di ko baamu di ko wax bu fekkee ne inna anzalnaahu masha allah gis ngeen alquraanu karim saar boobu suñu borom subhanahu wa taala mu ngi ci wax mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñu ne ñun ñoo wàccee alquraanul karim ci guddik laylatul qadr kon alquraan ci biir weeru koor bi la wàcc kon weeram ñëw na kon lépp loo doon jàng su weeru koor bi ñëwee na nga ko gën a yokk gën kaa yokk wallahi ngay góob tiyaaba yu baree bari kon su mbokk yi suñu waxtaan tey ci mbirum alquranul karim la ñëwoon ndax ñu ko bëri luñ koy jàng ci biir weeru koor bi ñu bëri bu baax lu ñuy jàng alquran ci biir weeru koor bi ndaxte weeru koor bii kat weeru bonus la te moom mooy anniversaire alquranul karim waxoon naa leen rek barki démb ne leen buñ la nee bonus am na da ngay dem jëndi da ngay wutiloo jënd pour nga am crédit bu bare kon bonus ñëw na alquranul karim jàng ko ci biir weeru koor bi comme que benn xaraf nga doon jàng ñu bind la fukki tiyaaba boo jàngee qul huwallahu ahad sama mbokk yi ñaata la ci tiyaaba comme qul huwa rek li ma waxoon qul ñaari alaf la xaafun bi ak laamun bi kon mbokk yi anniversaire quran moom mooy ñëw ñu leen di fàttali bu baax a baax ngeen bëri lu ngeen di takraar baamtu alquran bi loo ci man rek nanga ko baamtu nga di ko jàng lu baree bari kon tey alquran moom lañ indi woon ci ngëneel gi mu am ci biir weeru koor bi kon yemandi fii rek ba ñu ñëwaat incha allah mottali ko
wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.